góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tool ñu kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na nit ñi sëgg ko siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak sëgg ko déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi. xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ ne ñu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii ñaareel bi courage bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la ni ñu ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci ñëpp dañ koo xamul woon ba ci réew mi lu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aada yi bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox lu ko góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax l'islam santaane bu ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo l'islam santaane bu ko rawatina nag jigéen ak góor xam naa ne góor di fekk jigéen toog mu njëkk ko tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar la feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj adduna yi maasale ñëpp ànd ci te lu bon moom bu dajoon adduna bépp du tax mu baax du tax saxit mbonaay ga wàññiku déedéet day gën a bon rek ndax ni mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu ñëwul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li mooy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aada yi keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa boppam xeeb sa boppam di ko roy ba di ko roy ca la gën a bon waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaxtandikoo ni muy xaxtandikoo nga fa ngoog bu lu muccatu la roy it kay ndax li sa amoon ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la nekk te lépp lu bon sori na ko te lu baax len nga génn ko kon amula leneen looy jigi feneen waaye nag boo muccatul bay roy nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sa xam-xama ci àggul wala kenn mu la ko leeru la waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam ci jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wegee ci la ñuy xam ne nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na li mu doon a gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malaayika yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bi koy jàpp ak si malaaka te waxtu wooy dee film ba bépp day jaaraat ci sa kanam di nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tool ñu kenn leen waxul dara
te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan ñu dindi koy duma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na nit ñi sëgg ko siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy bank ci dama ko tàllal la ak a sëgg ko déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi. góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bayit yi mooy mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki ku jigéen ku fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam ka lay jël benn ba waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it ne ko leer na rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek bu defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex di nit ki def ta di ko daganal mooy ci yées ndax bu beedee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal bi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñeneen ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ci am da nga ko ba nga ci am bu toll noonu boole ko sa bopp luñ bari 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 man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm al-qiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar sa yoon woolee ba ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat bañ ñi koy jëfee jeex ba ba yomal xiyaam kon nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yëru ko lu dul loolu laaj mais nag yomal xiyaam suñu mborom du mbugal ci ñi xamul ba ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet bu nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag bu ñu jëful ñu mbugal leen bu ñu jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle wu ko woon bàyyi ñu ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo ñu saafaxat saafonte lañu wax. am lu dagan ci jigéen rek te daganul ci góor bu dee wurus dagan na ci jigéen daganul ci góor ak nu mu mën a demee rek daganul ci góor bu dee takk wurus bu dee jigéen li ci araam ci moom ci wurus mooy mu defee ko lu muy jëfandikoo nekk ndab lu muy lekk wala yu mel noonu wante takk ko moom dagan na ci moom góor nag takk wurus ak lu mu tuuti tuuti araam na ci moom bu dee xaalis góor mën na koo takk waaye bu mu ëpp gërëm bu mu ëpp dërëm bu ko am ëppee dërëm mu xaraam ci moom jigéen moom sañ na takk lu ko soob ci xaalis weñ gu ñuul araam na takk ko ci góor araam na ci jigéen fekkente itam nag dañu takk lam bi ñaara ngi ci benn poids bi bu mu ëpp dërëm ñaareel bi bu ëppul dërëm nga takk ko lam ndax lam jigéen jagoowu ko wala déet dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne góor gi suñu borom gën a bañ mooy góor gi jigéen lu jigéen gi suñu borom gën a bañ mooy jigéen ji góor lu bu fekkente ne dafay aada joo xam ne dañ koy def te du niroog mbiri jigéen bu fekkente ne nag dañoo xam ne jigéen a ko jagoo ñu am liberté bi rek ni nga xam ne jigéen ñi am nañu liberté sol pantalon sol chemise ba nga xam ne jaaro yi rek lay xamal ne jigéen la góor ñi itam am liberté boobu sëmbartalu def na mu leen neexee rek wala ñu wacc aada yi woon daal ni nga xam ne li ñuy wax dépravation nit ñi pervertissement am liberté yëgatuñu dara lu leen dominer benn autorité bu ñuy respecté amul fi dara nit ku nekk daal day doxee nam la neexee muy li ñu tuddee liberté te liberté mooy lii gën a gaaw yóbbu nit safara tax seetatuñu nañuy defee bu boobaa araam na ndax jullit l'islam bi mu ñëwee daf ko sant na muy lekkee jàngal na ko na muy naane
na muy doxe na muy diggaaleeg nit ñi na muy soloo te ni muy soloo ci la takkaay bokk takkaay loo xam ne lii daf lay niru la jigéen araam na jigéen ji bu dee yére li nga xam ne day melal maanaam lu seere loo xam ne day tax ñu gis cëram na mu toll araam na lu gàtt li di wane yaramam araam na li nga xam ne itam dafa woyof shafaf maanaam lu transparent itam ñuy gis yaramam ñett yëpp bu ci nekk araam na loo xam ne itam daf koy nirale góor araam na góor gi moom gannaaw takkaay yi ñu waxoon ci weñ bi ñu la xaalis ak wurus moom itam ak colam bu dee sol loo xam ne day seere ba melal cër bi bu dee ci julli sib nañ ko bu dee ci lu dul julli ba tey melan wu ñaaw la wu ñu ŋàññi bu fekkente ne day sol loo xam ne itam dafay woyof maanaam dafay wane yaramam bu fekkente ne feeñalul yaram xam nga ne góor li nga xam ne mooy awraam mooy jumbo xam ak bëtu woomam diggante jumbox ba ci woom bi bu fekkee ne feeñalul loolu dagan na bu fekkente nag loolu feeñ na araam na bu guddee itam ba nga xam ne day diri ko ñaar moo koy araamal mu mën a diri ku ci kaw sobe nga julli doo am julli wala nga def ko ngir rëy ngir ma titre daal wane ne daal nit ko am nga ay yére yu jot ak yooyu day daal di araam ak lamti kéem mu ne benn waaye mu ne day laaj ndax tiim ab xabru di si ñaan si soxla xabru nit ku baax di si ñaan si soxla dagan na wala déet. nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ziyaare bàmmeel yi di leen ñaanal bu leen daal ñaanal du ko yemale ci ñi faatu rek dana ñaanal itam jullit ñëpp moom nag du caa génne bàmmeel bi dafa am ku muy def wasiila maanaam def tawassul ci kenn du loolu maanaam rek daganal ñaan ci ay bàmmeel loolu laa ci wax dem nag bàmmeelu nit koo xam ne dangaa yaakaar ci moom ngëneel ngay dem di ñaan ci bàmmeelam wala maaw yi am nañ ci wuute wala maaw yi nga xam ne ñoo ko daganalul mooy mu'tazila yi ak ñi demee ne ñoom mooy ñi nga xam ne li ñuy wax maanaam littéralisme bu xat la ñu wéyee maanaam dañoo seere nas bi maanaam texte bi de trop près ba nga xam ne gêné na leen ba weddi loo leen yu bari yoo xam ne ñoom seen bopp dem nañ ne ba xam ne li ñu weddi kenn waru koo weddi xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee settantal ko dañu ne laysa fi nazratin wala bi xayri ta'ammudin xarajun xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko settantal te muy lu xaraama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jañ di la ko defloo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëmee ca ba tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla jihaad yi gën a mag xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawee ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci weeru koor kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ki kawtef yi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom ngir xam xereñam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam man-manam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon
sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu dal di faxas dal di far dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw wi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca far ko ci sa xol bu fekkee ne xalaatoon nga ca bu fekkee ne nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal ca ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex fi moom julli day jafe ci moom dootu ci sawar dootu sawar a déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag dama adama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf cay génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne suñu boroom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi duñu ko may waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu loolu moo tax ñu sant jullit muy settantal li ñuy wax al xifatu wa taysh xifatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis buy bëgg a dugg ci dara du xalaat la cay mujj du xalaat ndax mën na ko mënu ko du xalaat bu koy def la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njëriñ li jar na coono bi wala jaru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal du ko seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu jant say war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko nattu woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day perte bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yundaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan matt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon régler perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu régler dana perte te régler gi perte gi mooy bu ngoonee wala mu dem bay tëdd dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam waxtu woo xamee ne nit ki nelaw mu ngi nelaw lana mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttaliku yu rafet ndax fas yéenee jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yewwu tàyyee julli yewwu ci guddi gi xelam du dem mukk ci yàlla xelam du dem ci dara lu dul xalaati addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ki koy fayu bor mu xam ne daal di kon xolam fees naag lëndëm na wattandiko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer fase lu mat di seet la ñaare kii fase néew na bu mu nekkul ci mer te ki mer day topp xolam ki mu gën a tooñ nag mooy jàngkat bi mu dem ci moom di ko laaj fase bi ndax mu daganal ko ndax mën nañoo delluwaat wala mënuñoo delluwaat li tax mu tooñ ko mooy bu demee du ko wax nam fase woon du ko wax te war ngaa wax baat ya nga ko fase woon bu dee da ngaa tudd fase bu dee da ngaa tudd may sa baat bu dee da ngaa tudd baal naa la wala loo mën a tudd rek boo ñëwee doo ko nettali mu daal di àtte ci erreur fase ci boppam ak baat boo mën a wax boo doon fase naa la junni fase wala fase naa la juróom-ñaar wala fase naa la ñetti fase wala fase naa la benn fase bu mu mën a doon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamono Sayyidina Abubakar yépp benn fase rek lañ koy compter ni nga xamee ne bu ñuy maye sëy kii ñaan dana tari ñetti yoon fatiha ñaan kii maye tari ñetti yoon fatiha maye ñu soog a xutba ñetti yoon ñooñu mooy ñetti buum ñoo xam ne mooy buumu sëy bis boo fasee benn bi dagg na boo fasee benn waaye na nga xam na ngay fase ay xeeti fase am fase ahlu sunna fasum sunna dafa am ak fasem bidaa fasem bidaa yi du tee dana dog waaye fasem sunna mooy nit ki bi mu waree fase dafa bàyyi ba kooku laab ba mu laab te diggaale wala moom dara ci laab gi
mu yéene benn fase ne ko fase naa la wax baatu fase la ñu xam waaye may naa la sa baat leerul fase naa la boo ko waxee muy benn boobu fekk idda ji jeexul du laaj mayewaat sax du ca war jubale rek lay doon ndax moom dañuy wax fase fay li da ngi leen di jubale waat boo delloo continuer di wéy ba seytaane dikkati ba ngay fase nga faseeti na nga fase woon muy ñaari fase ba tey bu idda ji jeexul laajul mayewaat sax delloowaat rek maanaam jubalewaat rek la waaye ñaari fase nga boo fasetee beneen yoon nag muy ñett léegi baax na soo ji daf cay war bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekkee ak Sayyidina Abubakar yëpp noo mën a fase rek benn fase dañ koy jàppee gannaaw suñu borom daf ci def yërmande ba da ngay fase ñetti yoon ñu soog ci ndax bëgg rek ngay delloo sa xel nit ñi di faseendoo benn yoon naan fase naa la ñetti fase naa la juróom-ñaari fase naa la nangam fase Sidna Omar nag daal di dogal na léegi ku waxati loolu ñetti fase lañ koy jàppe waaye li ko jiitu lépp baat boo mën a wax rek benn fase lay doon waaye bés ko Sidna Omar tere ba mu dogalee loolu ba tey amirul mu'minin nga xam ne ñu jullit ñëpp war nañu wéy ci ay waawam wala nga xam ne boog duñu leneen la ñu doon lu dul jullit ci lañ sosa ba téere yi indi baat yoo xam ne ku ko wax ñetti fase lañ koy jàppee fasem bi daa mooy nga fase nit ki xamuloo laap na wala mu ngi ci reegal wala nga boole ñetti fase ci benn baat wala laap gi mu laap ci su reegal ngeen diggaale ci dara te yëpp fasem bidaa la fase yi nga xam ne ñett la fasem baa in fasem batta ak summikoo ak zihaar moom du fase waaye fasem summikoo fase la fasem baa in fase la fasem batta fase la fasem jaahil mooy ku xamul àttee fase dañ koy boole dañ koy def ñaari fase te kon bu beneen amee rek baadu sow ji dal di war moo tax nit ki waxtu woo xamee ne xelam nekk na ci fase dafa war a ànd ak xelam mu dem laaj te ji nañ koy waxe nee na jullit war a fase nga defee ko noonu waaye li ma wax ba ñuy fase du ñëw wax la nañ ko waxe dañuy dikk bu fekkee dañoo bëgg a delluwaat dañ la koy waxee neneen lu woyof bu ko defee boo ne ko dagan na mën ngeen a delloo yow yenu nga bàkkaar bu rëy boo xamul lu toll li ñuy dëkkee lépp ñu ngi ci mooy yaa ko gàddu kon yow li nga xam ne mooy sa defin wu mucc bu ñëwee wax ko li téere yi wax nekk ko ne ko yow nag yaa xam na nga fase woon ak la nga waxoon ak la nga jublu woon ba ngay fase la nga yéene woon yaa ko xam waaye nii la téere yi tëral bu ko sëriñ si doon def daañu seetaat mbiri fasen ni mu demee wala ñu laaj ko ba xam ko li doon farata ji mooy képp koo xam ne takk nga may nañ la soxna da nga war a dem jàngi mbiri fasen na mu demee boo bëggee di wéy ci lu dagan ba ngay dee parce que am nañu wolof yi wax te du fase waaye dafay laaj kaafaara yemale naa la ak sama yaay wala yemale naa la ak sama loxo yaay wala yemale naa la ak ku ma bokkal ndey baay yooyu yëpp du fase du araam waaye nag yoon mayu la nga ne ko nii laal ko fépp kaafaara woo kaafaara xam ngeen ko boo kaafaara dafa lu maywaat ndax fase amu fa loolu lañ tuddee zihaar ak ngiñ al ila ngiñ giñ naa la dootuma la jege wala duma la laalati dañ lay forcer waaye bu amee ñetti weer rek day jeex def nga lu xaraam bu ko defee nag léegi fase di lu ñuy war a seet di lu ñuy war a waaj di lu ñuy war a seetantal demoon nañ fi ci Ndar ba jànkat yi daje ne léegi wala fii dañ naan may naa la sabar rek te xëy na fase dañoo xamul lu muy tekki waaye fase rek lañ ci jublu te ñu jàppe ko benn fase demoon nañ ba waxtaane loolu mujj ñu taxaw fenn mujj ñu ko conclure ñenn ñi ragal responsabilité ñenn ñi ne daal amul benn responsabilité ndax ñoom xamuñu am ñoo xam ne li ñu leen tontooy lu saxla moo di fasem jaahil kët boole woon nañ ko ci ñaari fase kon nag ku ne may naa la sa baat it buñ ko woyee falee ba woyee la fi ko dañ koy yóbbu ci ñaari fase rek. benn laaj rek laa doon laaj mooy fi nga commencé woon sa wax ci Seydina Jibril ak Sayyidatuna Aïcha ci affaire bopp bi nga xam ne daf ko muri ba mu ko muree gisatul Jibril may laaj ndax Xadijatu may laaj ndax bopp neen bon dafay awra ci jigéen wala déet
may laaj su fekkee awral la lan mooy atte jigéen ñi nga xam ne bii du muuru lan du musóoru lan mooy atteel ci islam. jigéen dañ ne léppam awra la ba ci baatam bi muy wax kon ba mu def kanam gi ak loxo yi di tàmbalee ci diggu jara bi ba ci catu baaraam yi. gis ngeen ci fiq ñu naan jigéen suy julli su karawam feeñee dana baamu karawam rek warul feeñ. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa ne woon yonent bi wax na ma ne sallallahu alayhi wa sallam képp ku gis sa karaw dem safara. karaw surtout ci l'islam bu jigéen dañ ko teg mu yem ak yaramam ndax ci yaramam la bokk bat moo tax ñuy muuru xam ngeen ne ñuy muuru daañu wacc seen tuuti ci seen kanam seen bët ba ci seen catal bakkan la ñuy ci seen jël la ñuy muur ba ci seen bakkan loolu la ñuy muur karaw nag bu feeñee moom mu ngi mel ne seeraw feeñ na kon koo xam ne kii da nga def bopp neen def nga la neex waaye wacc nga li l'islam santaane ndax bu ñu dee muur baat bopp ba wacc tuuti ci kanam ndax nit ki mën a noyyi mën a gis fi muy jaar nga xam ne ku ko gis boo ko xamul loolu doo ko xàmmee kon karaw ci boppam boole nañ ko ci awra yi nga xam ne ku ko feeñal te tey ko yow mi ko feeñal da nga am bàkkaar ka ko xool itam noonu ki ko xool nag gis nga dañu ne laysa fi nafrati lula bi xayri taamudin xarajun nit ki li mu gis te jubluwu ko woon dafa jekki-jekki rek ne ci dajje duñ ko ci bindal benn bàkkaar bu doon lu gën a garaaw it duñ ko ci benn du la mu tey nag delluwaat xool ko loolu lañ kon ki nga xam ne muuruwul awra yu bari yi xam ne muuruñu day mecc leeru ngëm ak leeru salaax leeru jub ci xolu nit ki waaye bu fekkente ne nit ki daw na la man ñi koy feeñal rek ñoom la li ci aay di topp waaye du topp mu ci def waaye nag mën na lor ku nekk malaaka moom loolu daf koy lor dañu ne malaaka am na yu koy lor ci doomu aadama yi def ak yi ñu dëkkal malaaka du dugg ci néeg bu xaj nekk wala néeg boo xam ne statut ma nga ca malaaka yi du gis awra du gis karawu jigéen ak lépp lu dul kanamam ak ñaari loxoom ñu yem ci tibu jaar kon xool dafa am ay charte li ngay gis di ko settantal dafa am ay charte ni nga xamee ne xool kaamilu alquran noonu la amee tuyaaba noonu la xool lu ñu xaraamal xoolam noonu la amee bàkkaar kon nag ki koy sabab ak ki koy xool ñoo ciy bokkaale ndax kee moo sabab kee moo jëf kon ki sabab ak ki jëf ñoo ci yem kon gannaaw Seydina Jibril bañoon na gis karaw Sayyidatuna Xadija moo tax ñëwatul andu naka loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dafa amoon benn kuti xaj bu ndaw yi boo xam ne Seydina Xasan xamoo Seydina Useynu moo ko moomoon mu dugg ci gon lal gi malaayka mi bañ a dugg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu tax dugg si la mu ne ko xaja ngi ci suufu lal bi kon naka noonu nataal yi fu mu nekk dafa nekk même photo yi fu mu bari seytaane daf fay làqu seytaane am na yu bari yoo xam ne ci kër nit ñi daf cay làqu seytaane dana làqu ci wund dana làqu ci xaj dana làqu ci mbaam dana làqu ci portele dana làqu ci statue dana làqu ci yu bari yoo xam ne am na ñaan yoo xam ne ak sikkar yoo xam ne boo koy def da nga war a sore ak yooyu lépp loo gis nag l'islam tere ko wala benn dafa araam wala dañ ko sib am na lu muy jëf ci nit boo gisee yàpp mbaam xoox l'islam tere ko am na lu muy def ci xol day lëndëmal xol day lëndëmal leeru ngëm lay wàññi boo ko dee lekk te deret bi nga xam ne moo sosoo ci yàpp mbaam boobu ngay lekk muy daw ci sa yaram day wàññi sa ngëm di ko rongé ni nga xam ne noonu la max di def dénk noonu lay def ci nit ki loolu moo tax sharia tere ko naka noonu lépp lu xaraam noonu lay defee ay tâche ci xol. xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóg ak ñi soog a jóg
aajowoo ku leen yar yee leen jubbanti leen te ñi leen waroon a yar ñoom ci seen bopp xamuñu lu dugg yar ndax jaaruñu ca dañuy faral di wax naan waajur yi tubaab di wax démissionné dañoo démissionné maanaam li ñu doon leem dañoo mujj rocc seenu buum bàyyi takk jéematuñoo takk ndax góor wala jigéen am doomam mënatu la yilif doomam mënu koo digal mënu koo tere bu ko jegee daf koy fatankal du bëgg lu dul mu dem fooyi du toog waxtaan ak moom du ko xupp du ko def dara bu ëllëgee dana layoog moom te bu layoog moom xale bee koy yey tax ab yar moo jiitu ci doomu aadama te ku ko amul dañ ne nit ñetti xeet rek la xeet yi nga xam ne aaju ñu yar ku leen yar ñu jub ku leen yarul ñu jub ñooñu ay benn nit lañu ñooy yonent yi ak yeneen yi ñeneen yi nit ñu néew ci Abdul Qadir Jilaani radiyallaahu anhu bu mu koy misaal boo tudd na ca Sayyiduna Xadir tudd na ca ku mel ne Uwaysul Qarani waaye ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi gën a bari ñeneen ñi gën a néew mooy ñi nga xam ne yar jëriñu ci ñoom dara doo leen wax mu dugg ci nopp bii tarte nopp ba ca des ak ñi nga xam ne fu ñu dégg loo xam ne lii waxtaanu yàlla la du leen jaral toog dañuy dal di dem boo leen waxee dëggit ñu def la noonu dootuñu ànd ak yow dañ lay teggi dootuñu taqoog yow dootuñu jaxasoog yow dañ lay wattandiku bu baax ak ñi nga xam ne fu ñu déggee dëggit sàkk luñ ca teg ñoom ñëpp mu di jaam yoo xam ne dara lu jëm ci ñëw wala diine du dugg seen xol mukk fu ñu ko déggee sàkk luñ ca xol wala luñ ca teg wala ñu contre ñi gën a bari ci nit ñi nag mooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu yaru jub mucc ëllëg mucc ci àdduna mucc àllaaxira buñ leen yarul mbedd mee leen di yar ak rajo yi ak télé yi ak cinéma yi ak roman yi ñu dal di jàdd yoon wi jaar yoonu texee di ba ëllëg ñu sonn daañu sonn waaye seeni waajur daañu sonn ndax daañu layoog ñoom ndax gone boo ko amee war nga koo xamal ahkaamul tawxiid yi ci gën a élémentaire ate tawxiid mooy lan mooy xam foo war a teg yàlla nga teg ko fa mu dëkk ci xol bi ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne ñi mooy ca jiitu maanaam tawxiid a ca jiitu te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox lan mooy ahkaamu tawxiid mooy xam yàlla tabaraka wa taala nga xam ci lu doy a xam ndax te tawxiid yi xóot nañ ci waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo xam ne dara melu ni kenn mun la xalaat sa xel ba xam la yàlla mel suñu borom tàmbaleewul fenn te du yemi fenn amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm programme ne lépp suñu borom amul tey ak ëllëg wax nañ ko ba tàyyi amul démb kon lépp a teewandoo fi borom fi moom suñu borom kon loolu moom la ñuy wax yàlla noppi na ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi ndax gannaaw amul ëllëg ak teeyam ci moom kon dara umtu ko nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk mucc gis na ko ba noppi kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub déedéet daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu jëf ndax amul ëllëg amul démb moom yëpp a teewandoo fi borom mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu ak sa kamaaluhu lu dul coobareem du am nu xam ne bind na ay malaayika te malaayika du lekk du naan ñu ngi ci asamaan si nekk ci suuf si ay xeet yu bari lañu xamuñu lu dul sàbbaal si borom ak màggal ko ci loolu ci la ñuy lekk ci la ñuy naane duñu lekk duñu naan duñu mooy yàlla amuñu bànneex lu dul sàbbaal yàlla ak màggal ko ak warmaal ko ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doom aadama la ñu doon duñu doon ay malaayika ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy ndax bu ñu doon malaayika nit ñi duñu leen mën a roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la genn wàllam di malaaka sax sëyul woon yorul woon kër kon loolu nit mënu ko nit ñi mënuñu ko cee roy waaye Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kattan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat ñu war a gëm ne malaayika yonent yépp suñu borom daf leen a matal mat gu mat sëkk waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk dañuy naan di xiif di mar di fàtte di ñàkk di tawat di wér lor di leen dal ñuy sonn
lépp lu ñuy def ñu di ko def nu gëm ne yomal xiyam saa day taxaw ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi tom ci sa ñaari mbagg yi loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy régler su boo ameel doomu aadama wala lu toll bën bënu pësëg bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel muy ndey ak baay nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg ba ci ñi nga xam muy jullit muy ñéefar kenn ku ci nekk koo ko ameel nga xam ne njëriñal adduna lu am la waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo te suñ borom dana nattu jaam bi xañ ko adduna ngir ëppale ko adduna ngir bëgg koo xéewal ëllëg xéewal gu mag boo xam ne day taxaw ca raw fa yonente ya taxaw mu xañ ko adduna ngir loolu mu wóor ko ne lu ko mën a dalit lu metti metti waru koo naqar lu ndax jullit moom bu xasee ba di jullit gëm na yàlla la te lépp lu ko dal yàlla tawat jooju mu tawat wala ñàkk googu mu ñàkk ki am boo xamoon daf koy ñee ndax lii ko suñu borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu mag rek ëllëg lay doon li nga xamee ne den ngeen ko ci wala fal wi te yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal ku yàlla sob fab nattoom ba teg la ila axirihi nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna war a defar alaxiraam war naa wàññi poxam mu xam ne adduna am ak alaxiraam yëpp a ngi ci kanamam te war na am meloo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci adduna am meloo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw yàlla lépp suñu borom mu ngi ko teg ci loxoom ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam mu wóor ko ne lépp lu am moo ko sonne lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def sa morom gàññee na la ko ëllëg ba nga koy def yaa ngi jàlloog moom mu wóor ko ne adduna bi mu jëm ëllëg war na jàng xam laajte waxtaan ba yeewu bu mu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa adduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo la ñu tuddee valeur ndax valeur waxtaan jéggal ci nit jëmm mooy valeur benn jikko ju rafet la dana jox nit valeur nit ki war ne ko sàkku ci bi muy ndaw te muñ moo koy jox gannaaw yàlla bu ko yàlla bindewul ndax nit ñaar la nit ñu baax ñi ñaar lañu karim ak hakim karim mooy ki nga xam ne yàlla daf koo bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko sàkku ko sonn ci noonu la ko yàlla bindee hakim mooy ki seet ba xam jikko yu rafet yi li mu gën a yi ci des mu xam li am maanaa ak li ñàkk li nuru dara te du dara mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam kooku mooy hakim jikko yu rafet nag bokk na ci liy jox nit valeur jikko yu rafet yu ñëpp muy laabiir muy yéene ñëpp jàmm muy ñàkk kañaan muy wattu sa lamiñ muy am ak yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen bokk na ci itam xam adduna gi xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te du dara ak li ciy dara am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la moo di muñ bu doomu aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo boo dee ànd ak nit ki doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ li ngay tànn mooy ku lay mën a njëriñal adduna nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoog ak njuumte ndax maam Cheikh dafa ne laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi booy wut xarit nanga seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam nga xaritoo ko mu jubbanti la jëriñ la ci adduna jëriñ la àllaaxira waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu daan ko toppatoo di ko seet teg ko fu am solo te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg yàlla xaalis lañ fa teg loolu lépp lu dal koy fàtte xale yi mujjee juddu ak ñoom ñoo koy gën a umpale dootuñu ko teg muy dara gis nga xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla dañ naan dafa fanatique dafa tardé dafa yeewul te fekk ne kooku rek yeewu ki nga xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite
ak it nan la l'islam gisee liberté. l'islam liberté gi mu may doomu aadama li ko limité mooy xaq yi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaanam mu ko itteel nga yooxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax amee nga ko xaq joo xam ne bu ëllëgee dañ ko seet. l'islam valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna ndax bu ñu seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk àll ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mag loo yóotu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci àdduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu ëpp tekki su fi ci at nga jënde ko lu néew aji jaay jooju moo jaay perte ndax dañu ne ëllëg yomal xiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte waaye nag daañu ko xam balay yomal xiyaam ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yépp teg indi pas-pasam yépp teg mu jànloog ñoom bu boobaa rek lay daal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam ndax nit ki yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit ki ci lim dund rek lay deexee kon nit adduna bu bind bu dul mokk la bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees njàng mu dul mokk la te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème indi ay soxla indi ay xalaat ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba du la ci wàccal sax diggante boo jaamoo yàlla yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si ndax lu yàgg-yàgg ki nga xam ne dafa def bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli kii def bëccëgam gépp ak guddeem gépp muy sabablu du ko gën a demee mukk ci àdduna du ko gën a jekk du ko ëpp wërsëg du ko ëpp alal te kalee ko gañee ëllëg yomal xiyaam kon àdduna dañ koy jox wàllam rek cëram ëllëg it ñu bàyyil ko cëram xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon bu fi ci suuf mag ñi moom la wëlbatiku gën a yow ndax xam na ne dee soreetu ko xam na ne li mu weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la lim dese xamul lu mu toll mu fëcc ci yéene tabax ëllëgam moom ku ko ne delloo si sa xel mu delloo si xelam waaye xale bi nga xam ne xamagul dara mu mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu tooy nga xam ne fi mu ne ci loxoom moo koy melal na mu bëgg mu mel ko ndax xale buy soog a juddu dañu ne xol bi day def ay tupp-tupp bu ne benn tupp-tupp bu ñuul ne benn bu weex xam nga ne tupp-tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane tupp-tupp yu weex yi mooy leeru yàlla suñu borom bu fekkee ne mu ngi tàmbalee jaamu yàlla tupp-tupp yu ñuul yi day far di far ba jeex mooy borom xol bu leer boobu nga xam ne su ñaanee yàlla mu may ko bu tuubee mu jéggal ko bu ñaanalee keneen it ñaan nga nangu bu deexee texe fu mu jaar itam malaayika yi dañ koy jiitu di xàll yoon wi muy jaar di ko ñaanal ak mucc ak njëggal ak texek ëllëg borom xol boobu nga xam ne dafa sàggan def bànnee xam muy njiitam lim bëgg rek lay fexee am di dund ni bàyyi ma yi dunde nga xam ne bàyyi ma de xam ngeen ne bu aajowoo lekk day farlu ci lu mu lekk rek bu maree farlu ci lu mu naan bu sonnee goor di noppalu wala mu nelaw nit nga xam ne bànnee xam na jiital topp ci rek te du delloo ci xelam dund googu lay dund te bu ëllëgee nag bàyyi ma bu moom gën ko demee ndax bàyyi ma bi kenn togg ko jëf àjjana ak safara yoonam nekku ci bu yemal xiyaamee ca taxawaay ba mu fayoonte ak moroomam yi fayoonteeg nit ñi
ndax bàyyi ma bi ko mbëkkoon sax ay bëjjën te moom amul bëjjën moom la ñuy saxal bëjjën kooka ñu xañ koy bëjjën mu mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon doomu aadama it ku ci jaar ak ñoom ci foo xam ne fii sharia mayewu ko kooka itam bàyyi ma bi day fayu ci moom bu ko defee bàyyi ma bi moom dañ koy dal di jëri mu nekk suuf te xaw ne yàlla itam kuntu turaaban ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyi ma it waaye du ko mën a nekk ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar xamal ko li mu war a def xamal ko li mu war a mooy tandiku defu ko lu dul topp bàyyi ma mooy in humu illaa kal an'aami bal humu adallu sabiilan doomu aadama bi bu kon war nay xalaat li ci kanamam muy toog loolu bërëb boo xam ne day wéet di delloo si traay bàmmeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu yàlla la day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam mu ne kooku day fa ngeen ko teg néewu fa waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam daf koy fàttaliku di ko waxtaane mu daal di ne waaw kañ kooku mooy waaja ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la doo nangoo boo ko faralee fàttaliku doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko adduna te jaay sa àllaaxira jënde ko adduna ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg boo gisee ñu naan toog benn béréb xalaat senn saa rek ngay xalaat gi ci sa kanam moo gën jaamu at yeneen ulama yi ne moo gën jaamu téeméeri at delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal ndax boo dee fàttali ko dee day tax nga ragal yàlla ragal sa ragal bàkkaar boo dee fàttali ko sukuraat day tax nga ragal xisaab ragal xaqi jaambur yi bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam kiraayu bàmmeel daan tax nga wattandiku yenn ci moy yi taxawaayu bis penc ba noonu ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci adduna boo xam ne dana wuuteeg ñun adduna bi nu nekk ndax fi mu ne bu ñu seetee ñi gën a bari ci ñun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam génnuñu ci ñuy moy ak ñuy sàggan ak lu ñu mën a def ñu ngi ci lislaam léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi ñu dellu gannaaw te loolu rek xéwalu suñu borom la léeg-léeg ñu tiim ko dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqali ko moom ñu xëy suul ko gisatuñ ko léeg-léeg seen xel di dem ci moom loolu rek dana jàjj nit mu dem waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw ñu jare ittewoo seen mbir ya ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu ne poñee ne lu tax yaru leen lu woon démb te yarub tey nit ki day delloo si xelam xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la déedéet xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu dañuy dugg ci biir adduna bi fu ne la ñuy dem ku ne la ñuy dajeel xew-xew yi xew yu mësula xaw yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon bàyyi yi xamuñu ko woon dañ koy fekke te lii wëlbati si nit ñi bari seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool xale yi li ñuy def moo di waxtaan ak ñoom ndax ku am njabootu tey doo noppi de boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor di ko xamal na mu koy lore di seet ña muy àndal di seet ña muy toogaayal ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk lu ne la xolam di mel bu dee ku mu jot ànd ak yow taxaw ak yow loolu jëf ju ne mën na koo def jullit bi day tànn béréb yi muy dem di tànn ñi muy àndal di tànn ñi muy takkool ak ñi muy xaritu ndax fa inna muqaarin bil muqaarin yaqtadi fa inna qarinan bil muqaarin yaqtadi yonent bi sallallahu taala wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma chita tafal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shiklahu lekkal li la neex waaye loo lekk rek ne wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ngay tàggoog moom bu fekkee ne lekk nga lu xaraam doo ñaan ñu nangu ko doo julli ñu nangu ko te lu xaraam la lu fekk ñu ci sa biir daf lay xiir ci moy daf lay xiir ci sàggan day tayyel daf lay tayyelloo jaamu yàlla fekk lu xaraam loolu nga ci sa biir bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom di taqoog moom da ngay mujj mel ne moom ngay doon rek mooy waxaale leen machita tax du chek la ko da ngay mujj nekk di melo nit kooka melo bi ci nekk ci moom yëpp nekk ci yow ndax boo gisee
ñu wax sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la nga gis ko sa xel dem ci yàlla mu di la ko faral a fàttali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo si ëllëg di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayal noonu lay taxee nit ki di ko ñàkk ëllëg bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam yu rafet day dal di néew lool ay bàkkaaram bari loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan jànloog moom it teewul ñu xeet li ñu daan def ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewee ci seen xol ba mel ne dañoo jànloog moom gis ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def yàlla teew ci seen xel teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew ñu seet seen morom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñooñu du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen morom yooyu loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow gannaaw yow ab sàmm rek nga te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmmee woon foo toll kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melow rafet mu soog la ci mën a roy waaye bu fekkente ne yow mi yare yaru woo ki nga yar du yaru mukk mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon buñ gisee seen influence maanaam li ñu def ci nit ñi du lu dëgër te du dañ ba léegi ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax li ñu lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon da ngay xam lu baax rek di ko def ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk lay mooy l'école bi njëkk ci xale bi kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg ndax bala ñu joti ci bàyyi mi xëy di liggéey di wàcc ak di tukki di dem ak a ñëw di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam yaay ji nga xam ne moom la doom di taqool mooy lekkoon bu njëkk bi te moom la responsabilité gën a rëy te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool fekkee ne yaay ji ku yaru la ku jub la ku bëgg lu baax toqi ci xale bi balay agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi fekk muy kilifa bu jub bu koy jaarale ci yoonu jub bu ci jógee dem ci mbedd mi fekk maamam yépp noonu la leen seen yaay ak seen baay du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la milieu farlu la milieu muñ la ndax yooyu yëpp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel yaayam di ko xamal ak baayam bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar wala ittewoo ëllëgi xale bi wala ittewoo ëllëg bu ngeen taxawee di laayoo ci kanamu yàlla nga jur ko rek bàyyi ko ni baaxima bi di def sequloo ak moom dara lu ñu jox ko mu añ jox ko mu reer jox ko mu ndékki doo ko yee mukk doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak fi muy dem waxtu mu ñëwee rek baax na bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin sa yoon nekku ci te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi ku ñu yar la te xam ngeen ne jigéen de moom la ñuy dénk góor yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi ay jigéen lañ leen dénk suñu borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis dana seet ba xam àttan na ko wala déet boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko ñu fab ngëmut gaa ñi nga xam ne ñoo séq diwaan ba te nekk ca gox ba ñu séddal leen ko ñu yenu ko waaye bu ko defee dana ca jëriñu dana ko texeel waaye nag texe gu yem lay doon waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sellal biram sellal bitteem xam ne muy yare doomam wali ba wala yonent ba lu mu màgg lu mu am ëllëg ñoo koy bokk al ummu madrasatul banina kon yaay mooy école gone yi kon ciir bu njëkk bi moom lañ ko jox bu fekkee def na xaqam def waru garam ba mu mat
léegi wajur wu góor wi soog a ñëw moom nag moo gën a jafe la ndax day fekk ki muy yar am xel am ay bëgg-bëgg di dem di dikk te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji xale bi demul dikkul kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko ci def ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub xamuñu lu bon nekk ci njub yaay ji nekk ci bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine njàngum diine nag du mën a fanq njàngum adduna nii am na ci loo xam ne daf ñuy xamal daf ñuy dimbali ci sunu diine ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax adduna bi ni mu demee te jàngul dara xamul dara waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi waaye xale bi ji adduna bi gëndoo nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku balay ngoon mu agsi fi nun la xew ci fa gën a sori ci sowu day agsi fi nun nit ki jóge fu nekk nga di ko gis mu dikk ku meloon ak la mu àndal xale yu juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu gu du benn lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna nañu xam ne ñi ci lislaam ñi ci jullit ñi du ñu ñuy ëpp doole ci àdduna du ñu ñuy ëpp ay pexe du ñu ñuy ëpp ay jumtuwaay waaye nag ñoo yor dëgg bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg mu wóor ko ne xam lenn nag bokkul ak xam lépp ki nga xam ne dafa xam médecine mën a faj tekkiwul ne dafay ingénieur de point G dafa mën a tabax xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy bindee nañ koy liggéeyoo ba mu taxaw ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire kon bu duggee ci adduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam lu xam-xam ba bari bari lu mu yéeme ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk te ñii dañoo spécialisé ci leneen jàng loola xam ko waaye jànguñu lislaam moo leen ci téye dugg ndax bu fekkee ne xale bi dafa am juróom-benni at ñu dugal ko école muy jàng l'école ba am baccalauréat jóge fii dem université bu mu mën a dem moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen léegi li muy jàng li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam te seeni xalaat dong la xalaati doomu aadama dong la ko di nga seet marxisme léninisme am na fi jamono yoo xam ne nit ñi dañ koo def ne diine gëm ko muy lu rëy ci moom ñoom ñu fonk ko naw ko lool gëm ko nii nit ñi gëmee yàlla waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom tënku ci bérébam tënku ci tàngam tënku ci li muy gis kon nit gis-gisam lu gàtt la Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu ak ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem waaye la mu bind du woon alxuraan léegi gis nañ ko leer na alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi léew mat ñaari junni at ak juróomi téeméer daanaka léew mat ko te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw lu xam-xamam bari bu mu la nax xam na leekat waaye li nga nekk moom xamu ko gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fay jóge kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko te doomu aadama ne ñoom def ko li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal xamuñu woon dara ci diine seeni waajur leen ñoom ba ëllëgee bu ñu layoon ñoom yey leen ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk li ñu xamul a tax ñu nekk ci diine ji waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko ndax xamal luñ ko li mu waroon a xam ba lay dugg ci adduna boobu te adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj te mooy gànnaayu am loo yalfandoo ak loo lal te loolu mooy nga wel sa gëm jéem a xam lislaam ji nga nekk lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoon ni mu mel yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp loo ci laaj bu soobee yàlla ñu xamal la ko ndax dañu ne xam-xam xaw bu bokku ci ndax dañu ne sàmm bi la bukki yëg lii gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till xam seeni béréb farlu
mën a woon ñi jur gi yamal leen fay war a yem moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xekmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la cheikhu taalim bi mooy professeur bi bu la jàngalee tàggoo naa ak yow amee lu la leneen bu ëllëgee sax mën nga bañ a rajo wala boo rajo moom doo ko xamati cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar kooku lay yar boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it bi tee cheikhu tarbiya maanaam ki lay yar xamal la sa diine xamal la adduna bi nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi xam yàqu yi fa ñuy jógee xam na mu demee lépp lu ci nekk war na koo xam waaye du ci gi dafa war a jàng lislaamam rek yem ci bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ci lañ koy léeree waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti bëgg a yeete bëgg a leeral na fexee xam lépp limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom xam ngeen ne philosophie maanaam philosophie Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Alfarabi ak ñi ñu tuddee néoplatoniciens yëpp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu ñu bind ay téere di defi conférence di théoriser di walbati nit ñi di leen jàng di leen xamal philosophie di leen indil ay sikk ci diine wan di leen sikkloo diine di leen gëmloo philosophie Limaamul Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yëpp ak di xam le ne li ñuy wax ak réer la du dëgg yëpp li tax amul benn taasir amul benn jeexital ci nit ñi philosophie yi dañoo daal dina ñëwee gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax alxuraan la ñuy wax ak hadis te waaye waxe wu ñu xel loolu nag fanatisme rek dañ leen ko wax rek ñu gëm ko waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel ba tax na kon ñoo ñee daan bind li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkk wala ñu deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie Limaamul Xasaali yi nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere mu Maqaasidul Falaasifati ba nga xam ne xam na li philosophie bind yëpp ba di ci taalif mu dellu si nag soog a bind Tahaafutul Falaasifati wane na nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee hadis ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie ba wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci lépp ay hypothèse rek la hypothèse nag fait expérience vérifié wu ko mën na comporter dëgg mën na comporter fen mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax yépp dara du ci dëgg bu mu bindee nag Tahaafutul Falaasifati la sooga suufeel tuy philosophie yi woon ci penku yëpp ba ñoom ñëpp ñu wedam nit ñi bàyyi leen wan leen gannaaw dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie mooy Espagne ak Portugal léegi booba l'islam daf ko yilifoon ndax jullit ñi xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen arab yi yilif nañ leen juróom-ñetti téeméeri at soog fay jóge nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo moo di sàggan wacc la l'islam digle woon waaye ma ne l'islam bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu l'islam mooy kii mën a defar réew ndax réew boo xamee ne ñun ñëpp wàcc nañu intérêt personnel nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaam mu kawe ci kanam yàlla ci bis penc ba nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir ay warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué dara du ci mejj mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldat bi aar réew mi bu ëllëgee doo jaay réew mi ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira yow nga xam ne yow jullit bii di xalal ëllëg yaay nekk attekat bi atte nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg wa man lam yaxkum bimaa anzalallaahu fa ulaaika humul kaafiruun fa ulaaika humul faasiquun fa ulaaika humuz zaalimuun da nga taxaw ci kanamu yàlla loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu leen joxoon adduna li ci biir duñ la mën a ger mu wóor la ne yow xale bii di jullit bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi mu wóor la ne xaqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layoot da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal mu wóor la yow jullit bii di xalel bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam baragal loo ko yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ bu ëllëgee dana yokk sa maqaam yi ma xam te dana musal waaye waxtu woo xam ne ni bii incul nga maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg mu lor ko keneen ku mu jàngal loola mu lor ko keneen ku mu xamal loola mu lor ko wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji wala nga nekk ci classe bi di waxtaan wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale yooyu ni nga war a jàngale
di jàngale loo xam ne nii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu doon tegu ci sa kaw mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan bi nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli nangu julli ñi topp ci yow ñëpp waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léwul ci sa biir sa julli googu duñ ko nangu te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleen mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi ëllëg yaay yori réew mi te boo yore réew mi bu ëllëgee ci biir yéen bu diis la yàlla teg nga xam ne yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mu gël maqaam mu màgg yi moo di na si jullit yi nekk ci sa kanam ci sa loxo nga am kàttanuk mën cee jëf looy si jëf ci lu baax kenn ku ci nekk la mu jëf yow sa jëf yoolam dana fukki ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war nga def loolu ci sa xel xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réer loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub waaye réew ku ko mën a yorit loo góorgóorlu bu fekkee ne baadoolu yi jubuñu kenn yaru leen kenn jaaralewul leen yoon réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu ba tunday suux ndax jullit nit ñi mbooloo mi mooy peuple bi daanaka ñoo amee réew bu ñu bañee dara loola du sax bu ñu bëggee dara loola sax li ñu bëgg nag nay lu baax nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne lislaam boo ci nekkee bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna mooy loo xam ne lu mel ne révolte la wala luy indi ay la képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam bu ëllëgee yaa koy layoo kon da nga jub da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon mooy sharia te sharia moom dafa sokk jàmm nag mbokkoo gi ñu doon wax ci biir jàmm rek la xaj te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp moom nga yéene jullit bu nekk moom nga yéene itam mbindeef mu nekk doomu aadama ju ne loolu sax ci yow nga jëflanteeg ñoom loolu mbokk nag dañu ne alalu yàlla la tax jullit ñi bu fekkee yàlla ci boppam def leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay bi nga xamee ne sharia ci boppam bu fekkente ne fii mu nekk ci sharia fiq bu ñu ko dee jàng daana gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala bëy mu laxasu ci buum ba buum gi xerandi ko mu wóor la ne minute mu dee te borom jegewu fi mun loo dem waxi ko bu fekkente ne boo ko dindee mu dund yoon sant na la nga làqat ci buum gi mu dund boo xamee ne itam boo ko reyul mu dee yoon sant na la nga rendi ko waaye loolu kañ nga koy mën bu jullit ñi defee seen bopp benn ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono ji la mel nga xam nit ñu bari dañoo dëng te du ñu def lu jub day daal di du xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko da nga maa añaane te mën na la yóbbu police loolu yëpp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel boo gisee ñu naan sarax li muy am doole nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyam ñetti kër ya fa nekk nga xam ne dañuy xëcc jant bi ba yuur nit ñi xet muy bëgg a laal seen bopp ñaq wi labal nit ñi bu keroogee ñu naan ñetti kër ya fa am waxtaan nañ ko ba tàyyi genn kër gi mooy sarax ak li sarax di am doole lebal sa mbokkum jullit ko ëpp doole ndax bu sarax dee benn leblee di fukk ak juróom-ñett noonu la ko ulama yi waxee sarax benn la leble fukk ak juróom-ñett la waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam du def ci xelam lu dul ñam la fayee waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay wala nga topp ca ba sonn ca rek dootoo leble ndax koo lebal du la fay kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp tuyaa bay leble loolu lépp dafa aju ci yar bi ñuy wax yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am yar bi ak njàngale mi jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulama yi borom xam-xam yi lu yomb la ndax boo xamee say farata yi boo xamee sa farata yi rek xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee ku mënul awliya yi wéy ñoo ci topp te ñoom sax dañoo jaxasoo awliya yi ndax bari na si ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi fu ñu taxaw nga taxaw fa li tax ñu ne kii sàkku xam-xam waxtu wu jógee ni nga xamee ne da ngay gis sa xarit mu sañse nga fab li nga koloo woon
wala yére bu rafet lalal ko ci kanamam ngir di ko teral woon ko ne bëgg naa ci ni nga mel malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam te kii sàkku xam-xam ki tulewul tuyaaba ki koy dimbali dañuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaadisata fi tahlika Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu teg ci ne te way ko kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw kun muhibban li zawi na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam kii sàkku xam-xam moom kii wut lu mu xam rek ak lu mu ko anam gu mu ko mën a wute donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp koy ma ngay sàkku xam-xam wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen ngay aji ñeente waaye bul nekk juróomeel bi da ngay alku kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul du ko tax a taxaw du ko déglu soppul ñi ca nekk mu nekkul ku koy sàkku amu ko itam mu ne kon da ngay alku ëllëg ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn jullit ñi ña ca penku ña fa gën a sori ci penku ak fu ñu nekk fa gën a sori ci sowu benn lañu ñoo raw ak ñu bokk ndey ak baay ndax jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii ni nga xam ne noonu la jullit yi jàppaloo ba tabax bi dëgër noonu la jullit ñi ci seen xol yi war a jàppaloo mu xam ne itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant bés ko mu damm nga boole bant yu bari bés leen ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj dara du leen yàqal dara du leen matitam waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk dangaa téye sa bopp loolu fu muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca wala ñu wàññi dara ci sa ngëm bu ko roogee yoon moom santaane na nga gàddaay ndax gàddaay du fi jóg mukk ban waxtu la ñoo ngi leen di delluwaat sant di leen ndokkeel itam ci jotaay bi yàlla na suñu borom jéggale bàkkaar yépp ñu fi indi woon faj tawat yépp defal ñu fan yu gudd